lii rek ka ko yàq foo jëm mu tàddeel la. ma yéen kii li muy coxati nii. dematuma. lu tax dematoo. te aw ma fi beneen daal. booy jënd dàll bul xool taar xoolal marque bu baax bu doon Minane du demee nii ñëwal ñu dem jëndi marque bi. fii ba biir Dakar bu ñu demee dañuy tardé. Minane boutique buy jaay dàll boo dugg laajte marque bi ñu jox la ko marque bi. am na Minane. sëñ bi na nga def. maa ngi fi yaay booy. am nga marque Minane. marque Minane am na waaw. ban modèle ngeen bëggoon. xanaa bu rafet rek faama waaw. kii nu may waxee moom mu wan ma ginnaaw. waaw. yaay. waaw awa. moo def. maa ngi sant yàlla. man xam nga marque Minane. faama moo ko xam moom rek lay sol. man Minane mooy sama marque. xam nga man nag damaa bëgg lu baax. Miss Fashion style. moom it loolu la. moom rek lay sol. Élégance, classe, tendance, chic. Les chaussures Minam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pure qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. bu ngeen bëggee yu baax da ngeen di dem ci ñu baax ñi. chéri démb ci guddi la xam ne soxee tapis rouge nga jëm. wan nga ma ne ëpp ma la ay mbokk. ñëw leen visiter showroom bu tapis rouge yu yaa ngi yiite yéeme ci taar ci garantie ci qualité ak ci confort moo leen fii xaar. ay salon style Louis XIV salon royal salon yu majestueux salon en cuir wala semi cuir jekk taaru confortable chambre à coucher VIP de dernière génération. promotion bu spéciale ci modèle VIP bi doon jar 850 000 francs CFA. léegi wàññil nañu la ko ba ci 650 000 francs CFA kese. ay chambre à coucher yu majestueuse ñu liggéey ko ak design bu moderne bu ngeen dul gis fenn fu dul fii ci tapis rouge. promotion bu mag te neex la leen tapis rouge indil ci fin d'année bii chambre à coucher royale yi armoire six portes ak coiffeuse ak 2 tables de chevet ci 650 000 francs CFA kese. tapis rouge daf lay may matelas bi muy àndal may la moquette may la 2 coussins ak benn vase. modèle bii ngeen di gis 499 000 francs kese lañu la koy jaayee. tapis rouge am na ci Dakar am na ca Mbao am na ca Mbour am na it ca Touba. bàyyi leen di jaawatle bës wala buy xametu ñu lan mooy bës wala buy ku jóg def li la neex bës wala buy Sénégal bës wala buy bàyyi leen di jaawatle bës wala buy xametu ñu lan mooy bës wala buy ku jóg def li la neex bës wala buy Sénégal bës wala buy. Buzz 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 wala buy. Abass yow pour man yaa ngi bureau. waaw c'est que tey dafa am course yu ndaw yoo bëgg a def rek paa bi dafa amee kii feebaru kii ngurbaan feebar saa yi dugal ñu dem dugal ñëw ñu dem.
xoolal bàyyi rek ma dem dafa ko course yi après maa ngi ñëw. waaw baax na. léegi maa ngi ñëw. mais saa yi. waaw mais Dakar. waaw man jàmm rek yow taw fii rek. mais Abass yow. waaw. xam nga da muy liggéey topp ci ginnaaw. waaye saa yi xam nga ne dama ànd ak moom waaye ah ndax lan du xam. non saa yi liggéeyam dafa setul quoi c'est que. ñu ngi doon job nice na. yaa ngi comprendre. léegi saa yi am may ma benn xale quoi benn xale bu présenté ma ko may ma ko foofu noonu. Ndakaaru may la benn xale. waaw. léegi nag salaamaaleykum maaleykum salaam. booy bi dama ñaan 300 000. waaye saa yi si koo xamante ne bii ñu ko tàmbalee liggéey xam nga ne kooku ku bëgg mirage sa deewu ko ma. lu la xale bi ñaan nga ni. 300 000 francs. wuu frère. diru Ndakaaru la. nga ni. loolu diru Ndakaaru la. da lay colomotive. non saa yi dama tëj génn waaye saa yi. Oui. Non, c'est moi le producteur. Non, le plus grand cinéma africain ici au Sénégal. Je vais inviter Go Michel, je vais inviter Moussa Sy, tous les grands comédiens africains vont venir ici. Parce que je suis moi le boss, je suis le big boss ici. Tu sais, les castings là-bas, là, il faut le faire à 100 000 francs. Ah oui. Oui, oui. Y a pas... Non, il faut que tu viennes au Sénégal. Ça va. kon yow daal bu nit ñi xëyteegul da nga jël téléphone bi di woote di ci def lu la neex. Non, tu sais, dans les grandes entreprises là, le téléphone sonne chaque 10 minutes. Donc, depuis le matin, je suis là, le téléphone n'a pas sonné. Donc, je voulais vérifier si lan ça passe quoi. ci téléphone bi dañ la sant liggéeyu téléphone wala liggéeyu ménage. ba pare yow ku am fit nga de yow nga ne producteur nga yow xanaa producteur nettoyage bu Dakar ñëwee naa ko wax yow am nga noo mel torop yow waaye jóge fi waay nga liggéey sa liggéey. Ndeye Fatou. waaw. say nga de. sama meneen la. waaw. mais Chacha ñëwul. fekk ma ko fi de. mais Ndeye Fatou. nga foog ne doo delluwaat sa place. pour fii nii baax na wala yow mi ci sa jëm boppam yow. nga jéem a toog fii. soo ma bëggee jàppale mooy affaire série bi nga jàppale ma ci ma nekk actrice principale. Ndeye Fatou yow soo doon tëdd nelaw ñu yee la ci biir gént ne la yaay actrice principale du film bi yow du tiit. ñiy joué ci série dañ ma gën dañ ma dàq solo wala lan dama yor teint bu bon wala. Ndeye Fatou. arrêté sa fooy waay. Ndeye Fatou dana neex dégg sax. Non, attends. Comme tu veux. Kon yaa yóbbaale ko. Jom. Otak kan tahu dasar kursi. Ada amal tu aussi. Non? Dis-moi, qu'est-ce que j'ai encore fait toi aussi? Mais il a pas mis les Hein? DG.
tamit bàyyi ma fu ma newoon. yaa ngi fii di. ah non Dakar fu ma newoon a ma gënal fii. non Dakar lu mel nekk te àjjana soriwul. ah oui àjjana soriwul Dakar. non déjà àddina ñu dee rek a fay dem ñu dee kese ñoo fay dem. Dakar àjjana solo ngay dee ko def fa. ah oui. Ndeye. waaw si loo nekk. ça va. DG mi ngi ci kaw. gisaguma ko de. voilà nii la de bu ko may dara. quel dieu am naa lu ma la war a wax. démb nag maa ngi doon wax sama benn tante say wax. te kooku xaritu Ablaye Ndiaye la. kuy Ablaye Ndiaye. yow nan ngay amee chéri te doo xam turam. yow tamit DG rek la ñuy wax moo tax. mais del gëstu nag di xam bu baax yaa ngi bëgg a dugg ci famille bi tamit faa ngay gëstu. waaw d'accord eggaleel eggaleel. dinaa la ko andil fii nga teral ko ndax moom xaritu Ablaye Ndiaye la lu mu ko wax ci suba boo ngoon da koy def te boo ko teralee na moom dafa bëgg affaire yooyu dafa bëgg ay affaire yu teraanga ak yooyu boo ko teralee moom melal ni sëy si nga. amul benn problème bu fi ñëwee ma teral ko. dafa teg moom yu baax. kon baax na wuy ma sama livreur bi doon naa ko xaar mais ñëwagul boobu ba léegi dinaa ko envoyé sa numéro léegi nii par message bu ñëwee ba joxal ma ko yii nii dégg nga. yow xoolal ni ma nekkoon ci piste bi yow sama xel ci yow la nekkoon. non affaire bu grave je te jure. Pourquoi tu m'as laissé là toi aussi? ci piste bi la nekkoon di ci foo amul ku ñu wax arrêté amul ku ñu wax commencé leen. ñu nekk ca. ah bon. di baladewu la nuit dem defi ay shopping et tout macha allah. ok. DG tu vas bien. ça va bien merci. sa café bi ma defal la long le cours. non Chacha kii café bu gudd la soxla bu gudd ndax léegi laa ko fekk fii muy nelaw bay gént ah bon. ok c'est bon. pardon DG. yow dem toute la journée dama la woo lan moo tax jëloo sama appel. ci nga war a am fula toog réglé xam ne faalewuñu la réglé nga toog buñ la jëluwee da ngay calme. man du ma wax ak manquant. non DG bàyyi ma wàcc suuf am lu ma coaché après ma yéegaat. non arrête-toi aussi Dakar tamit ma bàyyi ma wét tamit. wét non pourtant DG tu es très bien entouré de. man de bébé suñu weekend bi dafa neexoon de weekend bi de macha allah suñu weekend dafa tooj. trop c'est trop dama ciy jóg parce que DG moom dinaa xam ba xam man wala kii kan la ci choisir. waaw. Chacha. mais Chacha yow xàmmeetuma la de. si naka. mais da nga changé. changer c'est-à-dire. mais Chacha da nga fàtte ne man maa la fi indi. sois plus clair comprendre ma de. mais yéen yooyu amul problème quoi ndax léegi comprendre naa affaire yu indo yi nga bëgg a indi affaire de mbëggeel yi yooyu noonu ay fa du sa yi nga bëgg a doxal ak DG. bëggantuma ak kenn de DG nobbu ma ko. est-ce que xam nga ni jigéen bu ko dara jaralee da ciy xar tànk tubayam. ah ouais. te yow fan yii yëpp dañ lay àtte. capital li nga ma waxoon bi ma fi ñëw ba tey si laa nekk. nga commencé fàtte wala la. salaamaaleykum Chacha. Dakar sama waa ji. suba la yaa nekk rek lu xew. mais tata lu xew xam nga ko saison bi tijji na te faw nga bëri.
nu muy bëri taw ma licence soo ba léegi ci laa nekk. bu fekkee loolu moom licence moom du problème loolu man dinaa ko gérer kaa yéeg ci kaw. kaa ci kaw. waaw. xoolal bu baax. photo yi mu la laajoon keroog nga yónnee ma ko. lii laa la bëggoon wutal. Dakar lu yàlla. yow nga nekk mbër te xamoo lii licence la. waaw mais man lii dama ko fi bàyyi woon man maa ngi fi bàyyi woon licence yu nga ne euros yi mooy bassin yi. léegi licence yi moo ñëw du gis nga léegi lépp a ngi ci biir bëre moom foo nga def ko. kii yow la ama ko yónnee keroog. mais koro dafa am loo xamante ne yow si boppam sa dalaa réer. koro gis nga bu ñu fi bàyyi ko man ak yow. ma dem kër ga. sama maam dafa am lu ma wax loo xamante ne dama la bëggoon woo wax la ko mais finalement jot bi xaw a c'est tuuti waxu ma ko. ndakate yaaw maamam. ku jur sama maam seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. yow sa maam moom moo lay tànnal comme combat yi nga war a bëri. waaw léegi sax man amul problème man dinaa bëri mais dafa am loo xamante ne yow xamuloo ci xamoo làmb bu baax. te làmb foog nga xam ko gis nga li ko dalee ci mbëri mag yi nga xamante ñoom ñoo fi dàgg ñoom falangal mbëri mag yooyu ba ci ñoom yëgee nii ñoom ñëpp ku ci bëree combat foog nga dem ci sëriñ bi mu xoolal la combat bi ndax baax na wala baaxul boo ci jëlee ndam mu ne la bëri bu fekkee ne nag maanaam nga ci jëlee nen loo xamante ne safaan la suñ mbir na la teel a jël say ngeen ma nga jéem a xool noo jéem a def ma ngaa dem xooli waaw maa dem xooli sëñ bi waxtaan ak moom Dakar daanu tàkkusaan neexul de daanu tàkkusaan neexul ku mu dal doo reer dama xam ne man reer moom maa bokk ak kenn man dëgg sax day am may reer. ok amul problème. lan kay nii xam naa am wax dem nga dem ñëw ne daal bàyyi ma denc ko amul problème. doo bàyyi ma dugg sama bàyyi man dinaa ko denc. dinaa ko denc. gis nga pétaaw bii nekk ci kaw yow la. man Tata Tombé. mbir mi ngay béereel moo nekk nii ci suuf. yaaw jaal. ñetti fan maa koy yaaw jaal laa la wax de ba yaaw jaal lay bëreel. ma ni yaa nekk ci kaw mu nekk ci suuf. den koo yenu ba biir weex nga jox asamaan mu ne bugguma nga ñaaf ci suuf. mais man indiwuma loolu xam nga mbër moom boo jàppantewul ak moom mënoo ko yëkkati ba ci kaw daan ko suuf man dama doon bëri rek yaa ngi dégg fexe nu ma ko dóoree yaa ngi dégg ba mu daanu. ci biir dóorante googu nga tut ñaari dóor a ngi fii yoo xam ne ci sa kanam gi la jëm. ay direct la wala ay cours normal. déet damaa juum. waaw dama juum kay dama juum. dóor yi ñeenti dóor lay nekk. maa ngi day taali ñeenti la. dóor benn bii jugee ci mbag bi ñëw dal ci sa kanam. yeneen ñett yi moom la lay ko di la ko rokas bi nga xonk cur. rokas men. dina la dóor waaye di nga daan xanaa dégguloo. ban boor la may dóoree. wet gu ne. kon da ngaa bëgg dinaa ñam boor bi ñam. wàcca des. waaw léegi kor mag. fay. waaw fay dafay bërëm benn waa Gàmbi. waaw yow léegi amoo. maa fay jam soom suma maam béeri fay la. loo ci xam koro mag man li may gis nii. mbër mu ragali dóor laa. dóor moom bokkul ci samay combat yi ma ñàkk yëpp moo ma ko yóbbee de. dóor yeew naa ko. yii dama cee gëlëm yii ma daanu ci yii dama cee nelaw sax bi ma yeewoo sax ñu ne ma combat bi ma yaakaar ne maa daan ñu ma dig laa daan. loolu laa ñibbee sama kër. damaa xam loolu ci yow gis nga li ko tàmbalee fii ci sa sàttu denn bi jëm ci kaw la ñu naaw taal. góor mag gis nga ma. ab ragal laa waaye bu mu jëm kaw. demal bëri daan te Dakar damaa seet sëñ bi mais mënuma bul jël combat bi seet na ko seetantal ko na ma combat bi bul ko jël da nga ciy daanu yaa ngi dégg bi ma ñibbee kër gi nag mais bi dafa am lu ma wax nee na ma Tata Tombé ma ne ko naa mun a ma yaaw jaal mi ngay waaj a bëreel maanaam moom mbokk la ci yow te mbokk fu mu feeñ fu ne xamal am na loo xam ne xaju ci te combat bi li muy yàq mu ëpp li muy defar yow li ma la xam nga ko bu baax a baax a baax a baax a baax yaa ngi dégg te yéen ñii àllu àdduna jaralu ma ko
man bu doon sama sago daal ñu bàyyi mu sedd nga utal ma beneen adversaire daal bu gën a yem ma bàyyi ma bëri ak moom ñu am tàkkusaan bu neex. xam nga nu ñuy def lu ma jot a def ci yow muy ay avance ak yooyu delloo ma ko ma xool benn booy bu ma ko jox. mais yow Ndakaaru joxoo ma xaalis yow wàllu wana rek nga ma jox ticket mbir bi ma daan jëlee foofu noonu ndékki amee si bi ma daan jëlee foofu noonu ration bi yooyu daal amee. Ndakaaru mën naa ñëw dem sëñ bi dafa ma jox ay garab yu ma war a sangoo nii te heure bi dafa jot. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi fi. sama xarit Ba. nan ma naa la ci loolu. bu bees. waaw ñun fu toll xaar. yaa ngi jàll. maa ngi si jàmm. Chacha wax. Chacha wax. wax. waxal mi ci loolu. lu bees. alhamdulilah yaa ngi ci jàmm. maa ngi lay ziar. alhamdulilah. yow de dama la xàmmee. man. waaw. foo mu xamee. Chacha kii mooy Wulli. wax nga dëgg. daanaka la Wulli. ça va yaa ngi ci jàmm. yow de wute nga ak sa mbokku mbër bi fi ñëwoon la dernière fois. kooku kan la. Liiru. Liiru Jaan. man Liiru Jaan ne waaw. non dof boobu ñëw na fi. ñëw na fi kay kooku la. du woon sama invitation de. yéen a ngi ci jàmm kii kan la Wuli. waaw da ngay ça va. kan lañ ko aussi de. Wuli kan. kan lañ ko aussi de. da ngay da ngay ko bëgg a dee. ça va ça va. toogal. kon naka. Mbaye Diop ça va. maa ngi lay ziar ci loolu. yaa ngi ci jàmm. Wullee ngi nii. Wuli. Ndakaaru ngi nii. Wuli xam naa ko. moom nag. dinaa la xamal benn affaire. sonn naa lool pour décrocher ko indi ko. parce que booy bi dafa xew. waaw ku jël avance am doon nelaw. na nekk booy bi moom daa nekk moom. mi ngi toj làmb ji te gars yi ñëwuñ ko. du ñu laal sax avance am. mais maa lox li tam dégg naa sax yow temps yi ban émission ngay def. jongante laay def ak Lamine Samba. tu as vu. non gis naa loolu. moom daal manqué seetaan bu baax léegi seen émission bi comme que demee na nii Aliou Mbaye indilu ko ma kenn. xam dara daa mënul dara. man njiin. borom Savax nee naa leen géwél yëpp nan takku ni naanaa ndax benn sag sàggetul ndax Savax. la perfection à l'africaine. waa dégg nga géwél yëpp lay teral. oh xam nga. habillé leen yéen ñëpp. oh xam nga sax français dañuy xoqatal waaye xam naa ne bii naqariwut xaaral ma wax ak sa waay. VIP. ndaka waaye yow may dem. Aliou Mbaye. seen jotaay bi riis na. waa kii du Wuli. ah Aliou nu mu ne. naka mu. yow da nga xamul li. mooy yow kii ku ko umpale l'éditeur qui mérite son nom Alaaji Wuli ak a baax kii day ndaanaan boo xam bu ma gisee faaw nga tudd ko doomi nday Basiru ka waana Basiru ne ko nag mi ngi teral teere yi bàyyi géwél yi te ñun nag sagub géwél war ta sàggi ko géwél bu waxee ba ngoon war naa xalaat fi muy tëddi dama jox ci teere yi doomi nday sëriñ Medoune Seye borom tawfeex waana sëñ Medoune yaa ngi koy dégg sëñ ma doon fi ginnaaw gis tuuti rek. kii moo dem Gambie tas ko bëri faak Liiru Jaan bëri bu rëy boo xamante ni keroog dóor na ko dóor yoo xam même arbitre bi muy njuuj njaaj ci victoire bi teewul moom victoire am kenn du yow barke yonent bi fan yii maa ngi lay woo waaye kooku ñu sonal rek jonkan ci buntu téléphone yi rek koo woo ñu la vous avez boîte xaw ma la boîte vocale moo tax waaye nag weesul damaa am émission bu mag bu ma war a tàmbali Ndakaaru gis nga sama émission bi premier numéro baa ngi waaw kii laa koy defal dégg Aliou Mbaye xaar non ku fi dugg si nga ne ko sama première émission moom la te indi woo ko fi. Ndakaaru bàyyi tànn. non lii la réew mi war moom laa defal sama émission. mais yow indi woo ko Mbaye Diop moo ko fi indi Mbaye Diop moo ko fi indi yàllaa ko fi indi. comme que demee na nii ba demee nii Wuli bi def émission saa yi mooy jiitu mooy yor micro central yow nga nekk consultant. topp sama ginnaaw. waaye jarul daaw looy xëccoo du sa cër. topp sama ginnaaw. gis nga yàlla dafa dogal. loolu la man gor laa lépp lu ma sóobu di ko def du ma ko bàyyi. wuti leneen gor lañ ci. waaw ba jëlal te gis nga jamono ji jot sax dama ko bari liwul moo tax loolu nga def ànd naa ci ak moom. ndax fi làmb ji jamono ji fi làmb ji jëm sama loxo bi la tege. waaw waaw promoteur bu fiy tëgg làmb man lay woo ma décrocher ko combat làmb soo ko taxaw d'ailleurs sax am na surprise boo xamante ni làmb ju mag a ngi waaj a taxaw te xam naa ko. kii du ma bàyyi ma fenn fan yii yëpp mi ngi may woo naan ma combat te incha allah di nga am combat.
démb ci guddi wax naa promoteur ba léegi mu sotti. ku la woo Aline. ah ku la woo man. ah da ngaa woo Aline. ah yow woowoo ma sama 69 bi xaw ma. man xaw ma la. maa ngi doog gis ni kaw laa la fekk ci Basirou Ka boobu ba léegi gisaatuma la. ah déet ba ñuy tase ci Basirou Ka lu ma fa yóbbu. Basirou Ka ba ma yow dem keroog central maa ko waroon yor di modeste moo man ma dëgg si yàlla musuma laa woo Aline. dama laa fekk nga ñaan terrain. ñaan bu bëri Basirou Ka daf may teral te dama ko ñaan géwélu juddoom laa. yow fu ma tàllalee sama loxo fu ma génnee au suivant. waaye yow lan ma seyoon ci laam. lan moo sama yoon ci laam mooy la. yow sa ban émission nga am. lamb waaw kii fu mu ne man maa yor takkusaanu lamb émission boo xam moom la réew mépp nar a coow. yow takkusaan fekk nu nuy nekk ca stade ba di bëre nga naan takkusaan. xam nga lan laa bëgg nga xam ko. mu li yow man maa lay dimbali di la sagal mais am na ci loo xamante ni saw tuur sax yeggu fa. lambi gàmbi joo sax dara wóoruma ci. non lamb yàqu na bu nu demee ba théâtre kat yi sax naan takkusaanu lamb. xam nga lan laa bëgg na ma respecté. non na ma respecté. non wax jaa ngi bëgg a bari. non xaaral. léegi comme que demee ne nii ba demee polémique bi jaru ko fi wëli daa yàqamti. man tamit dama yàqamti. waaw mbay yow tamit dafa yàqamti. da ngeen nii yéeg ngeen commencé émission bi yow nga jiitu. moom. yow mu topp sama ginnaaw. waaw amul problème. mooy yow looy xëccoo du sa cër Madagascar nii naan mu topp sama ginnaaw yaa toll ci loolu def. man damaa weesu loolu. man dama dul géwal boo xamante ne émission laa yaakaar. ñu dem somb liggéey bi acca. man du ma géwal bu yaakaar émission. toppal sama ginnaaw. waaw ok kon kay. waaw d'accord. waaw. soxna si man yow. man de damaa si mën na gami waaye su ma si woon mën na gami ka ma def la ñaareel de man dama bëgg diggante bu xees. mooy yow. yaa rafetlu lay. waaye yow yéegal. xoolal bu ko dégg caaga rek nga def yaa ngi lii wala. tout à fait. mu naan ko yow laa ko bëgg. ah laa fi jigéen rek la ko